asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di xool naka ngeen def di ñëwaat ci seen buntu taxaw seetlu nekk ci jotaayu waxtaan ñu ci ànd ci ak Jotna TV ñun seen mbokk Male Fafana ñëw rek bëgg a waxtaane ci lenn loo xam ne dafa xew ci penc mi. bu ngeen xoolee waxtaan dafa amoon ñaari buntu yuñ ci ubbi woon bu njëkk bi dañoo ñëwoon waxtaane kàddu maanaam nit buy wax ak moromam naka la mën a def ba wax ji waxuma la mu dégg ko wala mu xam ni muy wax waaye mu wax ba nit ki gëm li muy wax loolu la ñu newoon dañ koy def jotoon nañu ci andi ay jotaay yu xaw a takku bañ ca pare ñu tënk ko daal di tijji beneen bunt boo xam ne ñi ngi ko tuddee kalamay penc mi mooy wax ci boppam balaa ngaa mu mën a wax ba yey nit nga xam wax ji nu mu tëddee loolu lañ waxoon moo tax ñu ne ci kalamay wolof jot nañoo ñëw tënk baati wolof tënk bu gaaw ndaxte gën a yaatu loolu ñu tënk ko noonu rek waral nag jóge ci baatu wolof ñëw ci kàddu wolof maanaam jóge baat bi li koy wër day yaatu ba nekk kàddu loolu lañ bëgg a ñëw waaye balaa ñu caa ñëw ndegam am na say wu ñu takk ba teg ko nañu rek daal di rek dem ci beneen bunt bi ñu ci jiwoon muy taxaw seetlu suñ fa ñëwee am luñ fa ñaar ay sattante xalaat yu ñu mën a def ak yéen gannaaw go ci kàttanu borom bi ñu daal di ñëwaat ci kalamay penc mi. xër dafa am te tubaab nee na quand le vent de la colère se lève wala quand le vent de la passion se lève la lumière de l'intelligence s'éteint. xër moom ngelaw xër bu jugee rek day fay lampi xalaat ak lampi xel waaye xër kenn mënu koo dindi ba mu set. xër dafa bokk ci nit penc mi gis nañ fi xër lu bari xër lu baax la xër ñëpp ko war a am ñëpp ko war a am ngir mën a defar penc mi ndaxte kat li ñu war a defar penc mi yëpp xam nañ ko sénégalais yi bind nañ ko leeral nañ ko faram-fàcc nañ ko ba mu leer nee nañu sax am na ñoo xam ne dañu jóge biti réew ci Afrique di ñëw fii di jël suñuy téere di ko yóbbu di ko jafe ñun xam-xam ak loolu yëpp bëri na fi waaye xër maanaam yàlla xiir ñu ci jëf loolu moo ñu dese kon xër dañ ko soxla ñëpp ko soxla muy parti politique muy daayira muy association lu mu mënti doon xër dañ ko soxla waaye nag xër dafa am lu mu làmboo dafa war a am lu mu àndal xër moom rek wóorul xër moom rek wóorul lu yàqu moo ko yàq waaye tam xel moom kese doyul ma jox leen misaal dafa am juróom benn nit yuy laaj penc mi nit bi mu war a njëkk a def mooy déglu ñooñu di wax ñu wax nan lañ bëgg a defaree penc mi ndaxte koo xam ne nee nga dangaa bëgg a defar penc mi te mënuloo wax ni nga ko bëgg a defaree kooku dénk lam penc ëpp na loxo dénk lam penc mënee su ko def ndaxte bu dee dangaa bëgg a defal dara yow ci boppam war nga mën a leeral nit ñi faram-fàccee ni nga ko bëgg a defee yow boo ko mënul sax boroom xam-xam yi nga àndal buñ la ko leeralee war nga ko mën a jël yow ba yeggee ko nit ñi ba ñu xam ko boo ko mënul xel war naa teey bu ko defee li ñu war a njëkk a def mooy njëkkee maanaam dégloo ak xel def ko nit bu ñëwee xel foog nga déglu ko xool kii li mu wax ndax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa waaye soo yemee foofu loolu doyul loolu baaxul baax na sax waaye dafa doyul loolooy bu njëkk bi ndaxte lan moo tax ma ne doyul ndaxte ñaareel bi mooy ñëw ñaareel bi mooy lan ki nga xam ne day wax li muy wax boo ko dégloo di nga xam ndax yenu na maanaa waaye li muy wax sax mën na yenu maanaa waaye ndax moom ndax fas na ko yéene def loolu mënuloo ko xam nit ki mën na ñëw wax la loo xam ne mën na am koppar gim ne moom la koy defee nekk na fi waaye moom fas yéenewul def li mu wax wala bu ko bëggoon def itam bu ñëwee bëgg koo def dina gis bu gisee leneen loo xam ne daf ko tiital
wala bu gisee leneen loo xam ne ci xelam jàpp na loolu moo gën a am solo dina ne fa ñukk la mu waxoon daal di def leneen. bu ko defee kon bu njëkk ba ngeen dégloo li muy wax ba xam ne kii li muy wax yenu na maanaa bu ko defee ñaareel bi mu ngay xool ndax kii wax nii am na cosaanu wala baaxoo na di def li muy wax. def li muy wax sax Sëñ Fallu nee na yàlla rek ko mën waaye ndax moom bu waxee dara dina xar tànk tubéyam ngir def ci lépp lu mu ci mën boobu mooy ñaareel bi. kon bu fekkonte ne juróom benn nit ñoo ñëw di laaj penc mi ngeen déglu gis ne am na ci ñaar ñoo xam ne seeni wax maanaam leerul ngeen jël ko teg ko fële mu des juróom yi ngeen xool juróom ñooñu ñan ñoo ci baaxoo di def li ñuy wax maanaam ñan ñoo ci baaxoo di def li ñuy wax gor ca wax ja. bu ko defee xëy na dina am yeneen ñaar ñoo xam ne da nga ko ci dindi nga ne ñaar ñii moom dañuy wax di teggi nga dindi ko mu des ñett. kon ñett ngi nii xam na ñuy wax li ñuy wax leer na mën na sa koo dégg te itam ñoom baaxoo nañu di wax lu ñu wax dañ koy def soo paree ci ñaar yooyu nag maanaam ci xel ak xam-xam ak jëf boo paree ci ñaar yooyu nag xër dool du ñëw ñett ñi ci des fii kan moo ma ci jubu kan la ci sama yaram nangu kan la ci sama xol nangu kan la ci sama xel nangu ci ñett ñooyu nag nga doon tànn ko koo xam ne weesu na wax ju leer weesu na wax jëf foofu xër moom bu ñëwee foofu moom day baax bu loolu kon ñett ñooñu dañ koy war di boole dafa am sama benn xarit bu ne ma moom de dafa am jafeñ-jafeñ ndaxte yàlla daf ko bindee lu mu màtt mu dagg maanaam yàlla da ko bindee buy def dara bu dogoo ne da koy def tant que loolu sottiwul moom du am jàmm. waaw mu ne na ma léegi moom li muy def mooy day jéem a fexe ba jikko jooju mu daal di koy dindi. ñuy waxtaan ma ne ko ci biir waxtaan ma ne ko xam nga waruñu di jaawale li nga doon ak li nga nekk. am na loo xam ne sab natu la dañ la ko sëf nga sa giiru dund nga war a xeex ak moom ngir tàggali ko ak moom. am na nag loo xam ne yàlla moo la ko mooñaale loolu bu dañee ci yow rek mooy yow nekkatoo ki nga doon ko loolu moom warul dañ ci yow ndaxte loolu mooy tax ñu ne diw mi mooy diw loolu am solo la. ma ne ko léegi bu ko defee ndegam yow loo màtt mu dagg maanaam da nga am xër te da ngay demee xool da nga jiital sa xel rek balaa nga naan damay bàyyee màtt del fexe bay màtt lu ñu jar a màtt bu fekkee ne da ngay màtt lu ñu jar a màtt léegi koy jàmm ne ñooy maanaam balaa nga def dara ndegam yow boo sumbee rek fa mu sotti da nga koy seet ko bu baax jël foofu nga war a liggéey xool li ngay xool ba li nga bëgg a def lu mu doon boo xoolee ba lépp mat nag nga soog nag daal di jàpp ndaxte jàpp nga loo xam ne jar na mat loo xam ne mën na jur dara. loolu moo nekkoon loo xam ne bëggoon nañ ko andi tey bu ko wax rek ci diggante ñett yi jot nañ koy ñëw ay yoon muy lu mel ne xel xër xam ak xër yu bëri jot nañ fi ñëw ngeen gis ne day ñëwaat rek day ñëwaat ñett la yoo xam ne ñoo ŋànk waxuma nit ñoo ŋànk àdduna wala bokk na ci mbir yi ŋànk àdduna fépp foo dem de dafay ñëwaat da lay topp loolu moo tax ñu war ko bàyyi xel te saa su ñëwaatee rek dinañ fexe suñu kéemtalaay kàttan wan leen wala fàttali suñu bopp ne lii bokk nag la ñu waxoon. ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant di bég ci déglu bi. di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal ba ñu fekke ko beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah